asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen nuyu di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Elimane Franck Kanouté gannaaw blessure bi nga xamante ni amoon na ko moom daal dinay dellu si waat ci entraînement yi ab diira ngi nii nag gisuñu ko fu mu football ak clubam boobu di Cercle de Bruges. moom kii di Elimane Franck Kanouté nekk jeune militaire bi nga xamante ni kuñ am ci moom yaakaar la ndax ku xale la waaye ku mën a football la. ku am technique gis ngeen ne convoqué nañu ko fi sax benn yoon ak équipe nationale bu Sénégal donte ne jamono yooyu sax amul woon temps de jeu bu doy ak clubam boobu di Cercle de Bruges waaye gis ngeen match bi ma fi joué woon wane woon na fi boppam gis nañu ne daal am nañ ci moom yaakaar lool moom Franck Kanouté jamono yi nag moo doon xaw a jànkuwanteeg ay gaañu waral sax ba ñu gëj ko dégg dellusiwaat na nag commencé na daal li nga xamante ne mooy entraînement yi ak clubam boobu di Cercle de Bruges ñu am yaakaar ci ne xëy na balaa ñuy dem ci CAN boobu dina fekk mu nekkaat 100% ba war a mën a bokk ci squad bi. Pape Matar Sarr moom tey ji moom la kayiti xibaar yu bëree bëri yendoo depuis ci bëccëg ba léegi ñu ngi bind ci moom ci transfert am bi nga xamante ni mu ngi koy jëmee foofu la ci Angleterre ci club bii di Tottenham nga xamante ni kenn séentuwu ko foon ndax buñ sukkandiku ci kayiti xibaar yi fan yi ñu weesu président bu FC Metz bi mu demee foofu la ñetti club yi nga xamante ni moom la ñu tànnoon ne ñoo nekk daal jamono yi ci lañ jàpp ne fa la kii di Pape Matar Sarr war a dem kenn ci ñoom mooy Chelsea, Man City ak United. waaye nag Tottenham gi moom kenn gisu ci ko woon waaye tey jii kayiti xibaar yu bëree bëri bind nañ ci gannaaw bi nga xamee ne kat benn journaliste RMC moo daal di génnee li nga xamante ni mooy xibaar boobule Fabrizio Romano nekk taskati xibaar bu siiw foofu la ca bitim réew moom sax daal dina ci bind mu nekk ku actif ci li nga xamante ne mooy transfert yi moom nag li mu xamle moom Fabrizio Romano mooy ne Tottenham jamono yëpp ñu ngi doon amoon contact seen diggante ak Cagliari bëggoon a signé seen joueur bi nga xamante ni moom la ñuy wax Nahitan Nandes waaye daal gis nañu ne daal foofu mu doxul mënul dem léegi nag ñu daal di bàyyi li nga xamante ni mooy piste boobu daal di jubal ki nga xamante ni mooy Pape Matar Sarr te mbir mi gaaw na lool buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi moom daal li mu xamle mooy jamono li nga xamante ne moom la report yi xamle mooy nit ñii di waa Tottenham ak ñii di Metz am nañu déggoo li nga xamante ne moo aju ci transfert boobu la dina toll ci 12 millions d'euros Fabrizio Romano loolu la daal di bind. yeneen kayiti xibaar bind ne 15 millions d'euros mooy li nga xamante ne mooy transfert Pape Matar Sarr boobu ak lu mën a xew journaliste RMC bi nga xamante ne ñu bari ci moom sax la ñu dal di jëlee xibaar moom li mu bind mooy 10 millions d'euros plus 5 millions de bonus loolu nag suñ koy xayma day nekk 15 millions d'euros moo war a aju ci transfert boobu le dara officiel agul nag jamono yi waaye daal am nañu yaakaar ci ne filee ki waxtu wala filee ki fan yu néew kii di Pape Matar Sarr dina nekk joueur Tottenham ak lu mën a xew jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi mën nañu jàpp ne Pape Matar Sarr foofu la ca Tottenham lay dem buñ sukkandikoo ci li nga xamante ne moom la kayiti xibaar yi gën a sakkan foofu la ca bitim réew daal di bind ba tey leen li nga xamante ni war na mën a tax sax ba ñu gën ne Pape Matar Sarr mën na dem Tottenham mooy ki nga xamante ne mooy Ndombele bi nga xamante ni moom joueur Tottenham la milieu terrain français nekk ko xarañ ki nga xamante ni kat moom jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar dafa daal di tàggoo Tottenham ne daal moom dafa bëgg a dem moom tàngee Ndombele jàpp nañu ne daal day génn foofu nga xamante ne mooy Tottenham ndax kat am na club yi nga xamante ne bëgg nañu ko foofu la ca bitim réew ñu ngi ciy tudd sax club bu mel ne Real Madrid, Atlético de Madrid, Barcelone ak Bayern Munich te ki nga xamante ne mooy Ndombele jamono daa bëgg génn foofu la ca Tottenham loolu waral na ba jamono yi kayiti xibaar yi xam le ne Tottenham loolu waral na ba ñu ngi profité ci occasion bi balaa marché bi di tëj ngir war a mën a indi ki nga xamante ne moo ko war a remplacer Pape Matar Sarr nag jamono yi mooy ki nga xamante ni moom la kayiti xibaar yu bëree bëri comme ni leen ko waxee bind ne mooy kii war a dem foofu la ca Tottenham remplacer kii di tëngee Ndombele. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci li nga xamante ne mooy wàllum beach soccer tey jii xam ngeen ne équipe nationale bu Sénégal jamono yi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy coupe du monde bi tey jii nag dañ doon jouer contre Uruguay dal di koy duma yu métti ndax juróom benn bal ci benn la ñu dal di dóor Uruguay mu nekk nag match bu njëkk bu équipe nationale bu Sénégal ci li nga xamante ne mooy beach soccer boobule. bu ñu xoolee nag am na joueurs yu ñu ràññee lool ci jogante googu ndax kat ku nga xamante ni ñi nga xamante ne ñoo marqué bi yooyu bokk na ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Nino Diatta, Mamour Diagne kenn ku nekk ci ñoom dal dinay dugal benn bal Mamadou Sylla dal dinay dugal waaye kii di Raoul Mendy nag moom moo dal di dugal ñetti bal moom hat-trick la dal di def moom Raoul Mendy kon juróom benn bal la ñii di Sénégal dal di dóor Uruguay nag équipe la boo xam ne ni mel na ni Sénégal daf koo yëpp ndax compétition yi nga xamante ne daje nañ ci yëpp moom Uruguay xam na kan mooy Sénégal bu ngeen fàttaliku 2002 Uruguay ak Sénégal dañoo match ni loon ci li nga xamante ne mooy coupe du monde ndax ñoo bokkoon groupe gannaaw bi ko Uruguay dal di woon bi ko Sénégal dal di woon liitee sax 3-0 la ko dal di woon dóor premier mi-temps ñu dal di ñëw égaliser ci deuxième mi-temps bi mu nekkoon match bu ñu bari di fàttaliku waaye ci 2012 ci li nga xamante ne mooy Olympic Games yi amoon foofu la ci London muy Jeux olympiques yi yéen a ngi fàttaliku ne Sadio Mané ñoom ak ñoom Moussa Konaté génération boobu dal dinañu woon dóor ñi nga xamante ne ñoo di Uruguay ki nga xamante ne mooy Moussa Konaté sax mooy ki nga xamante ni moo gënoon a ràññeeku ci match boobu 2012 la woon ci Jeux olympiques yi Sénégal dal di woon dóor ñii di Uruguay tey jii gisaat ngeen ko ci beneen fànn muy wàllum beach soccer
gis ngeen ne suñu équipe nationale bi moom itam moo dal di dóor ñi di Uruguay tey ji dóor yu metti kon Uruguay daal xam na kan mooy Sénégal ci bépp fànn moo xam ci mag yi la ci xale yi ak ci geneen wàll gii di beach soccer. buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci bitim réew ki nga xamante ne mooy kii di Moriba nekk joueur Barcelone bi nga xamante ne jamono yi kii di xibaar daal dañuy xam ne day génn foofu la de Barcelone ndax nanguuta extend lii di contrat am Red Bull Leipzig ñoo ko bëgg a signé teg nañu 8 millions d'euros ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy kii di Moriba waaye Barcelone nag dañoo lànk delloo li nga xamante ne mooy offre boobu la ñoom 15 millions d'euros la ñuy laaj Laporta 15 millions lay xaar ci ki nga xamante ni mooy jeune milieu de terrain bi di kii di Moriba. ki nga xamante ni nag mooy kii di Erling Haaland moom kii di xibaar dañoo dal di xam ne Real Madrid jamono yi am nañu beneen option mooy dal di signé ki nga xamante ni mooy Erling Haaland bu dee mënuñu jot ci ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé donte ne itam kii di xibaar bi xam na ne ñii di Real Madrid am nañ Mbappé ba tey ñoom itam duñu teggi seen bët ci kii di Erling Haaland ndax kat buñ sukkandekoo ci kii di xibaar bi mu ngi xam ne Real Madrid ak ñii di waa Dortmund bokk dañoo dal di am accord mu aju ci li nga xamante ne mooy kii di Erling Haaland ñu bëgg ko signé ci atum 2022 maanaam déwén ci la ñu Real Madrid bëgg signé ki nga xamante ne mooy Erling Haaland ndax kat jamono yi dañ bëgg a tabaxaat beneen équipe te jàpp nañu ne at bii di ñëw Real Madrid joueurs yu bare dina leen fa génne indi yeneen joueurs yoo xamante ni xëy na ñoo fay nekk ak xale yi nga xamante ne jamono yi ñoom la ñu gis ne ñoo am avenir ci club boobu di Real Madrid. voilà kon Erling Haaland ak Kylian Mbappé yëpp ñu ngi leen di link ak Real Madrid jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. ki nga xamante ni nag mooy kii di Michael Jordan nekk ancien basketteur foofu la ca Amérique moom nga xamante ni jamono yi buñ sukkas na ko ci kayiti xibaar yi dafa daal di am loxo ci li nga xamante ne mooy bitigu Paris bi nga xamante ni jamono yi moo nekk foofu la ca Amérique maanaam bitig bi nga xamante ne fa la ñuy jaayee bagaasu Paris Saint-Germain yi moom daf di daal di am lu toll ci 5% ci li nga xamante ne mooy lépp loo xamante ne jaay nañu ko te kat buñ sukkandekoo ci kii di xibaar moom Michael Jordan moomu le fan yi mu ngi laal xaalis bu bari ndax Paris Saint-Germain ci benn week-end dañoo dal di jaay lu toll ci 120 millions d'euros ci lu aju ci maillot bi nga xamante ne mooy bu Lionel Messi maillot Lionel Messi rek dal dinañ ci jaay lu toll ci 120 millions d'euros foofu la ci seen boutique bi nga xamante ni moo nekk foofu ci United States of America ki nga xamante ni nag mooy Michael Jordan kon dal dina laal 5% mu toll ci 6 millions d'euros ci benn week-end ci maillot yi nga xamante dal dinañu koy jaay ci kii di Lionel Messi. Pierre-Emerick Aubameyang moom dafa dal di dellu si gannaaw bi ñu ko testé woon positif moom ak yeneen joueur yu Arsenal ndax Arsenal bu ngeen fàttale ko àjjuma jee ñu weesu dañoo amoon ay joueurs yoo xamante dañ leen testé woon positif rawatina seen ñaari attaquant yi nga xamante ne mooy Alexandre Lacazette ak kii di Pierre-Emerick Aubameyang ñoom ñeenti joueurs la ñu woon ñoom ñëpp la ñoo dal di woon testé positif Aubameyang Willian Alexandre Lacazette ak Alex Runarsson buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Aubameyang moom dellu si waale na moom dal dinañ koy test mu négatif lii nag nekk xibaar bu naxari ci Chelsea football club wala boog seeni supporter ndax jàpp nañu ne weekend bi ci lañ war a jouer li ñuy tuddee London Derby ci dimanche bi lay doon diggante Arsenal ak Chelsea football club kii di Pierre-Emerick Aubameyang dina ci mën a bokk ndax dal dinañu koy test mu négatif ci lii di coronavirus bi.